bëgguñu ko serviteur te képp ku koy def sàmmkatu mbott moo xam bi ciy soo képp ku koy def na ko bàyyi ndax li tax ñu bëgg mu bàyyi ko mooy rôle boo xamante ni bëgguñu ko jouer la sunu njaboot bëgguñu ko jouer la sunu rak bu ñu sañoon kenn du ko jouer bu ñu sañoon ci politique ñun bi ñuy def kenn du fi bone kenn du fi yàqoo waaye dañ fiy baax dañ fi def beneen bi mooy li ma wax léegi ne détermination bi ak pas-pas bi ak taxawaay bi dañu am ay défis yu nekk ci suñu kanam défi bi ci njëkk défi bi ci tey rek dafa am benn waxtaan bu ñu doon def ñun ak ñoom Penda fekk ñu nekk assemblée nationale ñuy expliquer pourquoi suñu dëkk yi nekk en retard bi ñuy añ ñu nekk di ko passer à la loupe et au peigne fin lan moo tax suñu dëkk yi nekk en retard di ko jéem a xalaat mais conclusion bi ñu mujj def tey mooy développement dafa am ci lu muy cëslaay bu muy am mooy développement humain mooy nit d'abord képp ku bëgg a développer réew te bàyyi woo xel doomu aadama ba pare lenn rek mooy am da ngay defar ba pare ñu ñëw yàq kon ki jiitu ki war a def maintenance mais bala ngay defar kay foog nga jàngal ko maintenance ba pare donc un président de la république dafay am une ambition matérielle leer na nañ mooy defar ay table defar ay étage defar ay kii mais dafay am aussi une ambition immatérielle dafay am une ambition immatérielle boobu mooy nan la ñuy def ba jëmbat ci xel yi ak xol yi nan la ñuy defaree te du njàq ndax suñu borom moom moo teral doomu aadama ba pare tere ko yàq inna allaha abdou khadir la yuhibbul musrifin waaw daal ne bëggul ku yàq kon képp ku yàq rek xamal ne suñu borom déclaré na la guerre bu yàq doom léegi nag li mu gën a bañ ku ko yàq mooy doomu aadama kon loolu nañ ci bàyyi xel nañu bàyyi yàqante bi waaw amoo benn yitte bu dul yàq nit kon loolu nañ ko bàyyi baaxul loolu ñi ko tàmm bu ñuy wut nguur mais bés bu ñu ko amee am pouvoir mais boo jekkoo sa adversaire kenn waxatu ko donc loolu moo tax loolu tamit nañu ko éviter bu baax a baax a baax beneen bi wax naa ko léegi ci xaalis bi moyen la du finalité moyen bu am solo la ci liggéey bi fii nga xamante ni fi la toll parrainage bi tamit nekk loo xamante ni lu am solo la ñu laaj ñu 2000 parrains au moins dans cette région dans cette département dans cette région 2000 parrains te loolu ñun tamit wax dëgg yàlla jàpp nañ ne képp koo xamante ni da nga bëgg a jóg ne da nga bëgg a jiite Sénégal il faut nga xam réew mi il faut que waa réew mi xam la il faut que nit ñi duñu nattable ci sa bëgg réew kenn du nattable ci sa bëgg réew loolu tamit dafa xat dinaa ko gën a yaatal ci beneen bés incha allah par rapport ak l'histoire et la géographie du pays mais nañu am ambition bu rëy ci parrainage bi ma ciy gërëm bu baax aussi ci législative yi nga xamante ni ñoo ñu taxaw woon liggéey bi Sambel Cissé mi ci la bokk bi élection yooyu jàllee moom mi dafa feebar ndax endurance bu mu am taxawaay bu mu am détermination bu mu am ci parrainage bi moo tax xam naa ba nga déggee ñu ñuy coow ñu ñuy coow ci parrainage daanaka xam naa ne jooy rek nga bëggoon. noonu la mel man sax tax nañ ma ci tudd ma lu bëree bëri waaye ñoom ñi la ñu waroon wax parce que ñoom ñoo doon gérer parrainage man yëgu ba xaw ma parrainage bi lan moo ci nekkoon parce que yàlla suturaaloon nañu liggéey bi dañ ko déggaate woon sous la conduite de madame Penda Dieng ñu def ci liggéey boo xamante ni remarquable beneen bi nga xamante ni moom donc mooy le parrainage la vision wax naa ko daanaka def naa le tour de la question di jeexale woon rek ci santaat suñu borom bu baax ci li nga xamante ni moom la ñu sumb monseigneur Benjamin Ndiaye dañ ko seeti mu wax ñu wax ju am solo ñaari wax la ma wax te dinaa nettali ñaar yëpp benn bi dafay dugal tamit ñi nga xamante ni yëpp ñooy kilifa yu taxaw woon Sénégal ñu bëgg leen ñoom ñëpp
di leen safoo ñoom ñëpp di wax ne aussi képp koo xamante ni yaa ngi dal ci seen kaw yaa ngi dal ci suñu kaw soo ko yëgee ak soo ko yëgul képp koo xamante ni yaa ngi leen di dénigrer yaa ngi ñuy dénigrer soo ko yëgee ak soo ko yëgul parce que nit day xam li mu am bala ngay xam li nga am nag nga ñàkk ko mais tey jii li ñu am ñu bari ñoom ñu koy nawe Serigne Cheikh Thiadiaay si almaktoum nag doon wax lu am solo da doon wax ne ku mës a tukki rek ku xulóog moom yaa ko doon parce que day jàpp ne son monde c'est le monde waaye ku génn tuuti rek Sénégal tuuti sama papa dafa may wax sama papa dafa tukki lu bëri yàlla daf ko dimbali mu tukki lu bëri daf may wax ne ma tukki naa lu bëri waaye nañu sant yàlla ci li ñu am ci Sénégal Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu dama ko doon dégg mu ne tukki naa dem naa fu bari ci réewu naar yi la doon wax sax moom waaye mu ne li ma gis Sénégal ci relation bi ñu am ak seen borom relation bi ñu am ak mbaax mu ne di nga tukki ba sotti doo ko gis kon monseigneur Benjamin Ndiaye wax ma ne ma mu ne ma ci Covid bi dafa profité woon di lire benn thèse bu ñu def ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mais mu ne mu gis ci biir thèse bi muy lire ni Serigne Touba defee face aux colons ak détermination ak taxawaay mais mu ne li ko ci gën a yéem mooy la non violence bi nga xamante ni moom la doxee ba am ci lim ci am tey mu ne loolu lu ko impressionné la moom moo ma ko wax beneen bi mu ma wax mooy mu ne ma gis naa ni ngeen tuddee seen mouvement bi qui est devenu aujourd'hui un parti mu ne ma mais li ci gën a remarquable mu ne tur bi dafa dëppoo trop ak li nga xamante ni moom moo indi woon Jésus Christ ci kaw suuf mu ne parce que Jésus dafa bëggoon a nekk serviteur bay raxas tànku apôtre bi il a voulu servir ba egg ci ni raxas tànku apôtre bi pour nekk rek serviteur kon serviteur lu rëy la lu màgg la sëñ Saliou Diokh nag li mu wax te Serigne Mountakha waxoon ko bi ñuy lancé liggéeyu université Touba bi ne mu laal suuf mais liggéey bi tamit warta laal suuf ñoo ngi koy waxtaane léegi ci bureau bi balaa ñuy ñëw ñu waxtaan ak sëñ Saliou Gueye mu ne ma liggéey bi dina baax ma ne ko ñun dañu am intérêt li ma wax léegi ne nous sommes une chance pour ce pays te loolu bu ñu ko caaxaane bu ñu ko fooye moo tax ñi nekk ci liggéey bi souvent am dal naa ci sax ci kaw am na gars yi toog fi yàggul dara woo ma naan ma dañu gérer seeni activité xaw ma laal ma ne ko yéen xanaa yëgu leen li xew yéen nan ngay gérer sa activité bopp dafa mel ni ku xëy ci këram ne tey du ma joxe dépense damay gérer dépense bi tey ma tudd leen wala ma suturaat ma ne nan ngay gérer loo moom ma ne yéen xanaa yëgu leen li xew yéen lii seen yëf la yéen a jóg ne da ngeen a bëgg seen dëkk da ngeen a yéene dimbali seen dëkk mais kan mooy jóg bëgg a dimbali sa dëkk ne du ma ko def tey damay taxaw liggéey bi day taxaw yéemuma ci damay taxaw mais ñiy doxal sax dama leen di woo tey ne taxaw leen mais kan moo mën a gàddu bàkkaar bu toll noonu yow kay boo doxul bàyyi nit ñi dox mais doxuma kenn du dox ñoom defuñu loolu de waaye dama ne am na ñuy def loolu dañuy xëy mer comme ñi nga xamante ni rek dañuy xëy tey xuloo président de la république ne réew mi tey mu tas tey ñi ànd ak moom sax dañ koy def ñi am na ñu doon ànd ak Senghor dañuy xëy mere Senghor ne tey yàlla na réew mi tàkk tey am na ñu doon xëy mere Abdoulaye Wade parce que génne na leen ci gouvernement bi wala parce que sanctionné leen ñu ne yàlla na réew mi tàkk tey am na ñu daan ànd ak Abdou Diouf def la même chose am na ñuy ànd ak Macky Sall def la même chose loolu nag serviteurs yi duñu ko def te duñu ko nangu loolu moo tax may wax toujours ne bés bu ñu jotee réew mii te dama koy réaffirmer tey te dinañ ci jot incha allah fépp fu compétence nekk ci Sénégal donte dañu ko commencé ba ñu yegg si dinañ ko jëli indi leen ñu ànd liggéey bi may remercier waat la diaspora foofu laay jeexal ci seen taxawaay wax naa ko léegi diaspora tukki rek dafa métti soo fa demee xam ne métti na amuloo jot toutes tes factures kenn du la ko fayal
doo nelaw lu doy liggéey yu métti la ñuy liggéey souvent loolu nga boole ko ci sa temps boobu nga am loo ci jël daal ne maa ngi koy jox suma réew te mu wóor la ne mënoon ngaa dund rek yow ci sa bopp dund convenablement kon kooku dañ leen di féliciter di leen encourager di leen remercier di leen wax ne am nañ yéene bu rëy ci diaspora bi am nañ ci programme yu leer yoo xamante ni ñoo ngi ciy liggéey may remercier ñi nga xamante ni ñoo ngi toog ci jotaay bi di liggéey ci loolu di remercier bu baax le coordonnateur départemental de Mbour qui aussi coordonne les cadres muy Mamadou Dieng di leen wax ne sénégalais yi ñoo ngi xaar ci yéen liggéey bu rëy sénégalais yi ñoo ngi xaar ci yéen liggéey bu mucc ayib mais encore une fois dama koy wax te dama koy feddali ñun yabuñu sénégalais yi te dama koy wax tout le temps ñi nga xamante ni ñoom laa andal ci politique dama ne leen li mu laaj suñu ko nanguwut a def suñu ko nanguwut a joxe ci suñu bopp mais nañu bàyyi ñi ko nangu ñeme ko ñoom ñu dem te loolu la leen waa Thiadiaye fàttali tey heureusement que je suis Thiadiaye wa parce que doon naa gêné wu trop tey bu beneen commune doon jox exemple Thiadiaye mais heureusement boobu Thiadiaye mooy donner le ton donc li ñu laaj ci détermination ci taxawaay ci nuit blanche ci te keroog ba ñuy déclarer suñu candidature loolu la ñu wax dañu wax ne dinañ def ay nuit blanche yu bari lu mu laaj de waaye waxoon naa it ne lu mu leen jaral pour yàq dinañu ko jaral pour defar boobu sax ndekete am na yàqkat yu ma gisagul woon dafa mel ni c'était prémonitoire waaye maa ngi koy réaffirmer waat tey lu mu leen jaral pour yàq su leen ko jaralul yéen pour defar sunu borom daa mandu lool sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum day wax ne loo ne yàlla du ko seetaan seetaan na lu ko raw mu ne Dieu a assisté à toutes les catastrophes du monde lépp fi la ko fekk waaw donc laaj na taxawaay te loolu kenn ku ci nekk na ko tàmbalee këram na convaincre këram boo convaincreul sa kër maa ngi lay ñaan bul def noonu sa waa kër bul jàpp ne sa waa kër la jàppal ne yow la boo convaincreul sa waa daayira bàyyil sa waa daayira may leen jàmm xamal ne problème bi peut-être yow la li ma gis mu feeñ ci politique bugguma ko mooy bokk kër parce que bokkuñu ku ñu àndal ci politique nga may xas di ma saaga tuddee ma sax naa fekk loolu tamit bugguma ko ànd leen su ngeen mënee ànd leen su ngeen mënta ànd may ko jàmm te nga doxal su dee waa daayira bi mënoo ànd ak ñoom may leen jàmm te nga doxal waaye bu mu yàq sa daayira bu mu yàq sa kuréelu xasaayit bu dee da nga koy defi bu mu yàq sa wasifa bu dee da nga koy defi bu mu yàq sa xadaratul juma bu dee da nga koy defi bu mu yàq sa dem église bu dee da nga koy def donc lii c'est un message qui me tient beaucoup à cœur donc nañu waxtaan ak ñi ñu bokkal kër nañu waxtaan ak ñi ñu bokkal pénc mi nañu waxtaan ak ñi ñu bokkal réew mi waaye encore une fois à la fin de la journée nous restons des Sénégalais et fiers de l'être donc maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant xaw ma ndax bàyyiwuma dara